لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح
واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين القائل عند ذكر الصالحين تتنزل الرحمات. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ku gis jotaay bu taaru bii ak jëmm yu taaru yii ak place bu taaru bii nga xam ne jëmmi leer jëmmi taar xewleeti na. kooku mooy kan a Cheikh Mouhamadul Amin a Cheikh Ibrahima Niass. kooku mooy baabal amni wal amaan. kooku mooy Muhyiddin. kooku mooy wakilu daad. mooy numéro 10 de la fayda al ibrahimiya. mu juddu le 10 ñu war koy ziyaar le 10 juin incha allahu rabbi. jëmm yi taaru yi war a waxtaanee borom bés bu màgg boobu ak lan mooy njëriñu ziyaar ak kan lañ war a ziyaar. su ko defee ñu ngi jox suñu mag al imam al muqaddam al cheikh Basir Ndaw mu wax ci njëriñu ziyaar ak jëmm ji ñu war a ziyaar muy cheikh Mouhamadul Amin cheikh Ibrahima Niass fal yatafaddal mashkura. alhamdulillah alqaa'il fi muhkami tanzilih walaw annahum iz zalamuu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawaaban rahiman. wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi walmursalin sayyidina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. wa radiyallahu an cheikh al-islam bahjati al-layaali wal ayyaam al-qaa'il malaaziya abdallahi sayyida xalqihi ataytu wa taraktu ma taraktu waraayi wa tadri ma taraktu waraayi. Mawlana cheikh al-islam allazi qaala wal ummatu qasdi fihim an asuuqahum ila hadrati al-barri rahim ilahina wa taalamu hal fi l-xalqi axna alayhim mada dahri minni wal ba'idu kama dana wa ma fiika mimma fiika yabdu mufassahan wa taaha saminil hadisi musafina. wal qaa'il wa in sa'alu hal zultumul qarma aaqiban wa hal atxafa zuwaaru mawaahiba faqad kaana anda nnaasi sharqan wa maghriban wa taalama awlal qinaa wal makaasiba radiyallahu anhu. ci gàttal wax naa ne suñ toogaay bi rek wax la. ñu ngi nuyu xalifatu saaxibil fayda Mawlana Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Mahil Kufri wa Dalal. Baay moo ko tuddee woon kii far réer ak nuñ koy waxee ak kéeféer. fu mu fanaan kéeféer du fa fanaan, fu mu yendu tamit réer du fa yendu. muy jëmmi njub di jëmmi leer taxaw taxawaayu Mawlana Cheikh Ibrahim tey. kooku ñu ngi koy ziar di ziar imaamul masjid Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim, Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé. di leen ziar bu baax di ziar ki nga xam ne mooy représentant xalifa fii ci Dakar, ki nga xam ne mooy royukaay yi ndaw ñi. Babilem damay wax ne ñun ndaw ñi ñëpp war nañ ko roy. buñ ko royoon ci lenn rek Sénégal dina avancer, mooy nangoo liggéey nangoo daan dooleem. Baaba xamut mbóosóor xamut leneen. ku xool fi mu jaar bi mu wattoo alquran jàng ko
ba jàng li ñuy jàng ba dem Maroc ci Qarawiyyin dellu fa jógee fa dem Égypte ci kuliye bi mu génnee nga xam ne ku nanguwut a jàng sax xalaatu faa dugg mu génnee fa ci lijaasa yu kaw yi mu fa jëlee dellusiwaat ci réewam di servir di jàng di jàngale ba nim def ilxaq bi wisaaratul xaarijiya nga gis jaar-jaaram mu leer na ne kii li muy am ci weer mën na ko koy am ci benn waxuma bés benn yoor loolu mu ngi jàngale lu am importance réew mu ne ndaw moo koy développé waaye ndaw yu nangoo liggéey am xam-xam waaye xëy xam rek xëy ñàkk kon baaba royukaay la bu mag a mag a mag a mag a mag bés bii ñuy oote nag ñun ñëpp dañoo wàlli di jàppale suñu mag Cheikh Moustapha Biteye mi nga xam ne ñoom ñoo sabab bés bii ñun dañoo ñëw rek pour dimbale ko ci ndax lu yàgg dëgg la ba mu koy def ci benn néeg la dafa naa ci Sacré-Cœur ba Liberté 6 ba ci biir kër gi ba ci buntu kër gi ba ci terrain bi ci yaakaar naa ne buñ dëggalee suñ bopp rek ci stade la jëm buñ dëggalee suñ bopp ci stade la jëm kon ñu ngi oo ñëpp le 10 juin ñu ñëw xam ne baaba danañ ko daan ziyaara de waaye fi jamono toll nag fi lañ ko gën a war a soxlaa pour ziyaara ndax réewi àddina yëpp ñu ngi tàkk yëpp ca bu ñaane yàlla fay yëpp Sénégal ñëpp a ngi tiit ca jàmm ci ñoom rek lay jóge ndax ñoom la yàlla rus ba tukkalul àdduna bi kon fu ñu ootee pour jëmmi jooju pour ziyaara ko taalibe ku du taalibe bépp jullit ku bëgg dara réew mi ak ñëpp war nañ mën a ñëw teew dépp ko loxo mu ñaan yàlla réew mi baax avancé ñu am jàmm àddina bi am jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ويا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر mbokk yi ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñëpp di leen ziyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp ci jotaay bi ci barab bi ci pay bi ñu nekk jotaayab lan la ay taalibe yu dajee fas yéene ziyaare seen sëriñ waaye ban sëriñ sëriñ bu mat sëriñ mooy kan mooy la borom murshid wax ne yashabu cheykhan aarif almasaliki yaqihi fi tariqihi almahaliki yudkiruhu allah ida ra'aahu wa yusilu alabda ila mawlaahu kooku la ñu war a ziyaara muy cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass nga xam ne lam wax mooy da ngay ziyaare da ngay ànd ak sëriñ boo xam ne ku xam yoon wi jëm ci yàlla la danger yi ca nekk yëpp mën la ko fanqal koo xam ne soo ne ko jàkk rek mu fàttali la yàlla xam nga ne Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass ku ne ko jàkk rek daal di jeex ci jëm yàlla ji jeex ci jëmi yonent yàlla Muhammad jeex ci Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass kooku la ñuy ziyaara ci ndigalal xalifa moo ko dénk mbëggeel ak yonent yàlla Muhammad Cheikh Diassé Baba wax na ko léegi bàyyi mu ne man yonent laa fan moom laa bëgg waaye mbëggeel googu mu jàpp yonent nekki jongo ma ci wax daadu mu ne maa ngi gëlëm ci daadu feeg may dund te su ma dee itam mbëggeel googu ak ngelmaande loolu ma gëlëmoon ci daadu sama doom ji laa ko dénk muy kan muy Mouhamadul Amin Ibrahima Niass
kooku la ñuy ziyaara kon xam ngeen ne ku ko ziyaara Baay Ñas la ziyaara Baay mbëggeelam ci yonent ni mu toll ak kañ la bëgg yonent kan xam ne ne mu ne innani qabla al baraya xubbuhu suxlul janaani léegi-léegi am ñu ne jinaani du jinaani de janaani إنني قبل البرايا وفوس الجنان هو أكلي وسرابي وهو ديني وجناني mu ne bëgg naa yonent te ba ma koy bëgg booba mbindeef xamagut bëgg la yonent sallallahu alayhi wa sallam fees sama xol waaw booba fan la taxawoon moom Baay xanaa ma nga taxawoon ci kansiitul xaq ba foofa la bëggeen yonent sallallahu alayhi wa sallam te yonent sallallahu alayhi wa sallam ci hadisul qudsi yàlla ne ne kuntu kansan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa fa xalaqtu xalqan fa bihi yaarifuuni ca kansiitul xaqi ca la Baay taxawoon di wax ji waaye waxu koon ci làmmiñu xilaafa waxu koon ci làmmiñu péep ahmadiya waxu koon ci làmmiñu xaqiqatul muhammadiya mais mi ngi ko waxoon ci péep ahadiyatu fa la doon waxee wax jooju ndax ñaar làmmiñ yooyu yëpp dañuy uutuwante kon ka bëgg yonent googu mbëggeel googu toll noonu mu jox ko Mouhamadul Amin mii nga xam ne gërëm na ko bind ay baytu jox ko ne ko mokkal ko moo ma ko nettali ma baaba dañ doon jongan ci ay xasida ci gàmmu mu def xasida jox ko Baay bind benn xasida ne ko mokkal ko muy lan alhamdu wa shukru maan wa daawa li dalbuna yi fii xelan wa jalwa radaytu anka wa hamidtu lbaaqi la zilta najli fi ximaahu lwaaqi aya bunaya unxu naxwi xarrir ulum alsharci bada naxwi mu teg ci ne kun xisa baytika maa altahaara wa faaxiran fi lcilmi bilmahaara والله يقضي بالعلوم الظاهرة لك بمن يشفع عند الآخرة محمد صلى الله عليه الله مسلما ما قيل ربي الله كوك لني زيارة باي من gërëm naa ko maa ngi sant yàlla gannaaw bi ma sant yàlla maa ngi gërëm sama ndoom si muy kan muy Mouhamadul Amin maa ngi koy ñaanal su ma wéetee ak su ma nekkee ci mbooloo fii xelal wa jalwa lan la ca teg ayaa bu na yow sama doom ji sama ndoom si tasxiir bi dana nekk li taadim dana nekk itam pour bëgg nit ki yow dégg nga de moo tax mu ne ko yow sama ndoom si kan Mouhamadul Amin mu ne unxu naxwi tegal sa tànk fi ma teg sama tànk muy lan xarr ulum alshari qabla naxwi mboolem xam-xamu sharia gannaaw naxwu goreel ko xarr ulum alshari baada naxwi bu teg ci ne kun xil sa baytika maa tahaara moo tax baaba doo ko gis bokk muy taxawaalu fenn ndax baay moo ko xole ci néegam xam nga xel si mooy lan ci arab mooy karo ni muy taxoog néeg mu ne ko bàyyi ne ko kun xel sa baytika melal ni karo ni muy taxoog néeg nga taxoo ko ak sa néeg maa tahaara ànd ak laab waaye nag wa faaxiran fi ilmi bi mahaara alal bu mu la yëkkati mbooloo bu mu la tax a jóg daraja bu mu la tax a jóg puukarewul ak gaay ci xam-xam ak lan ak intelligence bil mahaara mu teg ne wallahu yaqdi bil ulumi dahira laka bi man yashfa inda al axira yàlla jox na la xam-xamu sharia xam-xamu xaqiqa lépp xam-xam yëpp gorel nga ko kon nag mu ñaanal ko ba ca fa bayti yam dafa gudd waaye daal kooku la ñuy ziyaara kooku mooy kan mooy ko jommal naar yi maa dem Mauritanie ziyaara ji Mouhamad Alhaaji Misri jox ko lettre baaba mu may nettali benn qadiya benn xisa bu ma sa am mu ne dañoo am benn mu'tabar bu ñu dina benn congrès buñ ku jël discours rek commencé tàcc ibaadu yi nekk foofu naan xaraam mu ne waaye ba baaba jëlee ñoom ñu doon wax xaraam ñoo mujj di tàcc ñoom ñëpp tamurru ala diyaari ديار ليلى
يقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الديار شغلنا قلبي ولكن حب من سكن الديار ما شاء الله يظنون ليلى في نواح بعيدة وليلى ترى في كل دار وخيمة ما شاء الله ما شاء الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله mu ne ba mu defee discours ba pare benn shaa'ir عالم كبير من علماء موريتانيا يسمى عبد السلام عضوض تكلم مرتجلا قائلا جنى الأمين ثمار العلم والأدب ما أشبه ابنا أديبا عالما بأبي لو لم أكن أعرف المرحوم والده لكنت أوثر إعجابا على عجبي mu ne Mouhamadul Amin watt na meññitu xam-xam ak adab teggiin mu ne ndaw doom ji diru baayam mu ne wallaahi su ma niruutoon su ma xamutoon baayam Alaaji Ibrahima Ñas kon danaa jël ijaab gënale ko ci ajab ijaab mooy lu yéeme moo ne kon damay jël ijaab teg ko ci kaw ajab xam nga lu yéeme jëmmi kéemtaan moo gën a yéeme li yéeme mu ne kii rek ijaab la mais baay moom mooy jëmmi kéemtaan kooku la ñuy ziyaare kooku mooy ki nga xam ne tey li nga wax léegi lum ñaan mu am ñun xam nañ ci dara ñun kooku mooy ki nga xam ne moom la Baye wax ne rabbal amini atibil amini kulla matalibi li kulli xiini Cheikh Ahmad Dam al marhum al xalifa moo ko nettali ñu ngi toog ci gàmm mu ne xam nga yéen li tax Baye ba muy wax ne rabbal amini atibil amini kulla matalibi li kulli xiini kan la ci jublu woon ñi naan yonent yàlla maaman ñi naan kii mu ne déedéet booba baaba mu ngi nekk parental nii ca pentaan ba mu ne bàyyi di ko joxor bi daan rabbal amini atibil amini kulla matalibi li kulli xiini kon ku bëgg am càkkutif yëpp na ñëw la 10 ziara si Mawlana Mouhamadul Amin Ibrahima Niass ku tardé yi perte nga kii mooy ki nga xam ne moom la bàyyi wax ne ziaratu ulil arbaabi tuqa marhabun yabri ñi ragal yàlla boo leen ziara dafa mel ni pomat boo xam ne boo ko diwoo rek wér kon saafara baa ngi nii ila Liberté 6 yawma 10 min shahri yuni al-qadim le 10 juin rendez-vous bi fii la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah والصلاة والسلام على هادي البصر سيد العرب والعجم الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم وبعد إخوة الإيمان أحباب شيخ إبراهيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله يا ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ngi sant yàlla ci teraanga ji nga xam ne yàlla delloo sil nañu ko amoon na amaat ñu fekkee kon suñu fekkee waatee ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu baaxee ci teraanga ji ñu ngi nuyu alxalifa xaadimul umma mawlana wa habibana seydi cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim yal nañ ko yàlla feyal ndamab lislaam la waaye ndamab àddina la ci njàngale ci xeet yépp waaye rawatina ci jikko yi mu rangoo ñu koy nuyu te nuyu li muy tegtale mooy ñaan te way juram bi moo ñu waxoon ne sëriñ bi gën a ñàkk sens mooy ki ay taalibeem di fàttee ñaanal ñun taalibey bàyyi duñu fàtte mukk di ñaanal suñu sang yi ñu ngi koy ñaanal suñ ko ñaanalee mooy ñu ngi ñaanal imaamul akbar Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Alioune Cissé mi nga xam ne alimul allama Cheikh Moustapha Gueye moo ko tuddee woon imaamul akbar
moo tax keroog bi muy tàggatoog moom ci waxtum yu mujj mu ngi feddali wëllare googu nga xam ne moo ñu tax a toog ndax wëllare defe naa moo tax ñu toog fii ngir feddalihaat ko mu ngi koy nuyób ñaan yal na yàlla saxalal ko wér te it suñ ko nuyu nañu Mouhamadul Mahi Cissé mi nga xam ne moom tamit sag la ñaal ñu di nuyu nag ki nga xam ne moom lañu Mawlana al Khalifa Cheikh Ahmad Dam waxoon ne moo toogal Baay ci Dakar ci toogaayam te keroog ba muy agsi dafa yegsi ci ngilmande ñépp ci tribune bi mu taxaw si kar delloo nit ñi ci yàlla ne bato bu demee bato costé keroog jooju la Mawlana Cheikh Ahmad Dam waxoon ne maa ngi wax mbooleem kuy taalibe Baay ne balaa ñuy ñëw Medina Baay di may fekk si man mii xalifa te looloy wéy ne nañuy em ci baaba mooy xalifa bi nga xam ne gi moo ñu toogal ci Dakar kon mbokk yi mbokki taalibe yi waaye jullit ñi wante Sénégal laay wax ñu ngi siyaara koo xam ne kenn ku nekk amel na ko àq di Mawlana Seydi Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne mi tur wi wuyu na ko lool borom amaanatu la sampale na ñépp te kum samp woon la gannaaw ngay wéy di doxee ay teraangam yal nañ ko yàlla feyal ci mu yàgg fekk ñun ba yéenem ci diine yéenem ci taalibe yi yàlla mottali loolu ku bëgg Baay la ñuy siyaara mbokk yi mbokki taalibe yi laay wax njëkk ki ñu war a ziyaare si mooy koo xam ne kii Baay rek la bëgg waxtu woo dajeeg moom danga yëg ne ku jeex ci Baay dëgg ku bëgg Baay dëgg ngi nii te Baay moo ñu waxoon ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xulli mahabba boobu waxtu woo dajeeg Mouhamadul Amin Baba danga yëg ne mbugeelam ci Baay waxuma taalibe gi mu ciy woote waaye mbugeel gi waxtu woo dajeeg moom rek da nga yëg ne kii dafa jeex takk ci kooku nga xam ne mooy sang addina te mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ndax moo donn kii sang addina te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du sikk ne bàyyee dono yonent bi loolu addina yëpp nangu nañ ko parce que lim def ci addina bi benn borom xam-xam defut ko ci addina bi kon doomam bi ñuy ziyaare si mbokk yi ñu ngi woo mbooleem taalibe yi waaye rawatina muqaddam yi kenn ku nekk amel na ko àq kenn ku nekk amel na ko wëllare te yonent wax nañu ne al amaana min al imaani te laa imaan li man laa amaanatu la kon ñëw ziyaare si ko feddali wëllare la ñu ngi feddali wëllare googu di nuyu ki nga xam ne moo ñu ko sosal te ba mu koy sos Cheikh al imam Mouhamadul Bachir wax na ko léegi mooy fam tàmbalee yàlla nag mbiram a ngo muy tàmbalee day sew waaye fam jëm day yaatu te rëy lool muy Cheikh Moustapha Youssouf muy ku gore koo xam ne kii booy seet ci meññetu baaba mën nga ne Cheikh Moustapha mi kenn la ci meññetu baaba yi gore lool toog ci wetam ànd ak njabootam ji déggal leen ci bépp anam fakastalut kenn yal nañ ko yàlla feyal loolu ñun taalibe yëpp amel nañ ko xàq moom Cheikh Moustapha di nuyu nag njabootu baaba bi ci jiital kenn xam ne kii tey suñ ko amu doon ci weti baaba danañuy namm baaba te mooy Baay Lamin ndax waxtu woo xam ne wii baaba waroon na dem rek dana Baay te Baay bu demee rek mu feese dell palaasu baaba ñu ngi koy nuyu di nuyu ay rakkam te li nuyu di tegtale mooy ñu ngi ñaan ci bañ a guddal mbokk yi ñu ngi oo ñëpp ñu ngi wax ne ziyaare baaba nag la way juram bi waxoon mooy yokkute la ziyaare ziyaada lay tekki wala lay joxe boog baaba nag man wax naa loolu du lu may lambatu man ñëw nañu ziyaare si baaba ñu ne baaba ku ko jox am
lu jiitu sa ziyaara man ñëw naa fii yore ñeenti téeméer rek jox ko baaba aw ma lu ma paasee jox ko ngir bàyyi may wàcc ci suufu escalier bi ñu jox ma 2 junni may jël taxi dem asilem Grand Yoff ñu jox ma juróom-benn junni bu may eggat sama kër xaw ma lu ci nekk ci poos bi te bàyyee ñu waxoon ne ku bëgg a am alal jox ko baaba te alal jumtukaay la boo xam ne gi defe naa war na mën a tabax lu bari kon yéen taalibe Baay boo bëggee nit danga koy jox te ñun jox nañ ko suñu xol yi waaye ñëw leen ñëwaaleeg seen i alal ñu ngi ziyaara ñu ngi balu ak ñëpp waaye ñu ngi jiital ci woote bi son excellence monsieur Macky Sall président de la République du Sénégal di woo premier ministre monsieur Amadou Ba di xarit di wëllëre ci sëriñ bi Cheikh Mamadou Amine Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi woo monsieur sëriñ Mbaye Thiam di woo monsieur Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse di woo mboolem taalibe Baay yi di woo mboolem muqaddam yi ñi nekk biir Sénégal ak ñi nekk ci diaspora bi bàyyi wuñ kenn ñu ngi woo ñëpp le 10 juin incha allah fii ci Dakar fii ci terrain gaal gi ci xaar yàlla incha allahu rabbi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ñëw rek dugg ci programme bi ndax gis nañ ne kilifa yi wax nañu lan mooy siyaara kon su ko defee programme bi ni ñu ko waxee mooy samedi 10 juin incha allahu taala fii ci terrain gaal gi foofu lañ koy defee siyaara bi nag muy siyaara boo xam ne baaxoo na ñu koy fàttali fan la tàmbalee ba fi mu em siyaara bi nag mi ngi tàmbalee 1995 ci bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Amine Ibrahima Niass mi ngi nekkoon Saoudia fële ci Arabie Saoudite di ñëw fii congé di dal kër Papa Alaaji Abdoulaye Papa As waa daayira Nasrul Fathi ànd ak responsable moral du Cheikh Mouhamadou Moustapha Youssouf bi tey di ko def foofu ba bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na fii dal kër gi ñu ñëw indi ko fii ci saalam xajutul ci saal bi ñu indi ko fii ñu toog nii tey jii nga xam ne fii nekkul woon dal mi ngi nekkoon li nga xamante ne mooy bâche boo xamante ne bâche bu yem la muy 5 sur 4 ñu di dem ba nga xamante ne xajutul fii ñu wàcce ko ci suuf def ko fa 2 at door ko yóbbu ci terrain gaal gi waaye ci diggante boobu Nasrul Fathi daayira bi nga xam ne mooy ahlul xidmati al mutahabina fillaahi juddu ñu ànd yëkkati ko yóbbu ko terrain gaal gi kon siyaare bi foofu la tàmbalee kon ñu ngi sant di gërëm mag ñooñu nga xamante ne ñooy waa Nasrul Fathi ñi nga xamante ne ñoom Cheikh Diop yal na yàlla yërëm te jéggal ko ñoo taxawaloon lii ak mbooleem ñi nga xamante ne bokkoon nañ ci nasru yal na yàlla taxawu leen barke baay ci loolu yi tamit ñu ngi gërëm ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi toog rawatina suñu magum taalibe di Cheikh Ibrahima Diassé dëgg-dëgg amal nañ ko njukkeel ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax bi mu ñëwee ci siyaare bi ak léegi ndollant la bu wér a wér waaye yi tamit di gërëm mboolem muqaddam yi nga xam ne tey jii teew nañu am na ñoo xam ne yi tamit waroon nañu teew waaye ngant moo tax teewuñu waaye bu ñu ñëwoon tey fii ak seeni taalibe duñ fi xaj kon ci loolu ñu ngi woo mboolem muqaddam yi fu ñu mën a nekk ci àddina Sénégal waxaale wu ma ko ndax Sénégal jege na kon ñi nekk ci bitim réew ñëpp ñu ngi leen di woo ci siyaare bi ngir ñu ñëw delloo njukkal sant gërëm su ko defee ak seeni taalibe waaye te ñu dikk nag ci bépp dikk nag dikk jëmm ak dikk yi nga xamante ne mooy dikk ak poche ndax siyaare yi tamit du ñëw rek xool sa sëriñ waaye ñuqi tamit joxe rawatina ñu ne ki nga xam ne moom la ñuy siyaare mu Cheikh Mamadou Amine képp ku ko jox yàlla jox la te loolu rek ndollal la waaye loolu dëgg sax mu ñu fi indi am xaalis ci moom indi wu ñu fi de li ñu indi mooy ay mëdët li ñu indi mooy jeex ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ndax loolu mooy suñu sàkk mooy suñu mboolem kon ci programme bi 16h incha allahu taala ci la sikkar si di commencé bu ñu sikkaree ba génn ba julli tàkkusaan daal di sikkaraat ba nga xam ne wasifa jot na ñu wasifa ba timis julli timis daal di sikkaraat tuuti su ko defee jël woo ñi nga xam ne ñooy conférenciers yi ñu ñëw def seen conférence
su ko defee ñu def discours yi suñ ko defee ba noppi sëriñ bi ñëw mu jël kàddu waxtaan dénk ñu dolli ñu lii mooy li nga xamante ne moo jëm ci programme bi. kon su ko defee ñu ngi gërëm waa TFM ci seen teewaay di gërëm waa génération Barham ci turu El Hadj Gueye waaye tamit ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi fu ñu mën a nekk ci Sénégal ak bitim réew salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. te it di wax tamit Cheikh Mouhamadou Moussa si bi tey mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ndax comme ni ko Cheikh Ibrahima Dias waxee dafa am tukki bu mu dem incha allahu taala. kon yal na yàlla defal ko tawféex defal ko sëriñ bi defal ko mboolem jullit defal ko njabootu moo Cheikh Ibrahima Niass yëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. في بحر سره
مديرا لكافة معارف ساقيا تنورته في حضرة قدسية مديرا لكافة معارف ساقيا إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إلا الله لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله